asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen lii de man gisuma ko woon kan lii daal fii la am ci Sénégal doy na waar Sénégal gën a xamoon ci bëggante jàppante fonkante ñu dem ban naan dañuy taalante ak di sottante acide wax dëgg yàlla lii nag nekk na loo xam ne nii lu metti la lu doy waar la ban réaction moo ci am parce que lii gisaguma daanaka mën naa ne yenn télévision yu mag yi wax ci wala boog bayuma ci xel ndax bu ne Guet Ndar ak waa Kayar daanaka mën naa ne ñoom ñaar ay doomu ndey lañ ndax boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn métier boo xam ne nii moom la ñuy métier woo mooy lan mooy li nga xam ne nii mbéngeen yi ak jaañeen yi yëpp dañ ko bëgg muy poisson jën yi nga xam ne dañ koy wuti ñëw di ko indi ci askan wi bu ko defee ñu koy jariñoo te yaakaar naa ne ñoom ñaar bu ñu demee ba toll fii lan moo ko waral ndax règlement de compte la wala lan la parce que tamit yenn image yi ma gis ñu non nit moom Sénégal bu fekkee fii lañ toll moom waaye boo dëgg nag ñu taxawaat ci mbir yi xool nag xam ni lii fam ñuy jëme kenn mënu koo xam ndax boo xoolee yenn réew yi tey boo gisee ñu doon naw mooy maanaam am na yenn dégâts yoo xam wala am na yenn risques yoo xam wala am na yenn bañante yoo xam ne nii wax dëgg yàlla ñun egguñu fi woon boo gisee yeneen réew yi tamit mu doon demee noonu la demee woon parce que daawuñu mayante dara ba maanaam dafay indi ay règlement de compte yoo xam foofu noonu ba ñu nekk ci ay problèmes yoo xam dañuy defante loo xam ne maar day taali nga xam da ngay gis sax nit koo xam day taal moromu nitam te loolu yëpp yaakaar naa ni fi ñu ko doon dégg mooy ci réewu ñag yi tey bu ñu demee ba Sénégal kan toll fii te ñun ñëpp ñu bokk lu ñu gëm bokk lu ñu bëgg ñu bokk sunu Sénégal gi Sénégal nga xam ne nii daanaka da chaque jour dama koy wax 18 millions d'habitants la réew mu neex a defar réew mu neex a organisé nga xam ne wax dëgg yàlla li ñu soxla ñoom bariwul nga xam ne loolu ku ko xam rek war nga mën a taxaw bu baax a baax a baax ci loolu kon nag bu ñu demee tey jii ba toll fii nga xam ne daanaka mën naan dem nañ ba seen xol mënuñu koo bës ba maanaam ñenn ñi mën nañoo yàqal ñeneen ci lu dul dara ndax tey ji bu fekkee dañoo yor ay gaal ñu taal seeni gaal ñii ñu taal seeni mbaal ñii ci seen jëm bopp ñu naroon leen a taal wala ñu tàllee wala ñu sotti leen asib ba yenn vidéo yi man ñi mu ma ko wane fii parce que wax dëgg yàlla mën nañ la cee sax signalé waaye daal maanaam mën naa ne li mu fi bëgg a wax moo di nañu delloo si sunu xel nañu bàyyee xel bu baax a baax a baax man gis naa loo xam ne nii di xew léegi fii ñun de ba ñu nekkee Côte d'Ivoire nga xam ni daanaka mën naa ne Côte d'Ivoire koo xam affaire gang dafa yàgg di bari yàgg di am loolu bu demee tey ji ba fee yooyu tey par benn yaa ngi koy gis muy am fii ci Sénégal ndax boo xoolee tey ji ñii nga xam ne tey dañ leen a lor gaañ leen tey ñeneen ñi nga xam ne ñoo gaañ seen i nawle ñoom dañuy bëgg a jóg dem fayu ji foofu te bu boobaa dafay nekk loo xam ne métti kon léegi nañu gaaw ci lii wax ci lii bu ko defee ñu delloo siwaat leen te xam ni mbirum affaire gang jëmul fenn mbirum affaire gang du dara voilà parce que loolu nekk na loo xam ne ni ñun xamewuñ ko woon ñun ñëpp benn lañ bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo mais léegi fi mu toll nii mbir mi tension bi dafa gën a yëg ndax yaakaar naa ne lii nga xam ne moo di mbirum waa Kayar ak waa Guet Ndar yi xam nga lii nekk na loo xam ne ni war nañ koo mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax xam naa ni duggalante nañ moom duggalante goo xam ne ndax li ñu liggéey ñoo ko bokk te nit ki ñaareel li ngeen di bokk di ko liggéey man ngeen a dem ba xamante ci man ngeen a dem ba tuddante ci ay doom man ngeen a dem ba mayante ci ay soxna man ngeen a dem ba bokk lépp kan nag bu ñu demee ba loolu noonu gisuñu ko xamuñu ko di defante li nekk na loo xam ne doy waar la kan fi mu toll nii li naan li jot na ku ci mën a wax wala nga mën cee seq ay jéego def ko ci ndorteel bi moo gën mu dem ba toll fenn fi bu ko defee ñuy door di wax ak kenn xamul ndax lii de wax dëgg yàlla man image yi bi ma gisee image yi doy na waar trop waaw ndax wax dëgg yàlla ay doomu Sénégal ñun ñoo ngay sottante asib ñoo ngay taalante ak image yi ma gis loolu moom nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla lu doy waar la adduna daanaka lenn li jëru fi lenn li nañu bàyyente xel bu baax a baax tey muñ lente tey jàppalante bu baax a baax ndax yaakaar naan adduna bi ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo waa Kayaar yi ak waa Guet Ndar yi
képp koo xam ne daal am nga sa tànk, képp koo xam ne soo waxee ñu dégg la, képp koo xam ni soo joxe ñee, képp koo xam ni boo nee bàyyil ñu bàyyi, bay bon nga gaaw taxaw ci wax ci. Ndax wax dëgg yàlla de lii mën naa nekk benn règlement de compte boo xam ne affaire yu fayantoo yooyu te sénégalais yi wax dëgg yàlla kenn xamewul loon leen ci loolu. voilà réew yi ñu ko xamee woon yaakaar naa ni mooy réewu ñag yi nga xam ne ñoom duñ muñu leen te dara, nga xam ne daanaka ñoom boo demee ci seen réew yi da nga fay sentir ak gang, maanaam ay quartier yoo xam ne kenn ku ci nekk da ngay boot sa quartier mu nekk genre gang yoo xam ne ni loolu dafa dem ba maanaam dafa indi ay loraange, dafay indi ay bañante, dafay indi tamit wax dëgg yàlla lii nga xam ne ni moo di bañ a muñalante. kon loolu voilà kon daal réew mi ñun wax dëgg yàlla li ñu xamoon ci réew mi mooy jàppalante, li ñu xamoon ci réew mi mooy bokk ndey solidarité, te loolu wax dëgg yàlla warul yàqu, te loolu yàgg na fi, te loolu la doomu sénégalais xam. daanaka sénégalais buñ ko nawee ci loolu lañ ko nawee, fu mu mën a dem ci àdduna bi tamit loolu lañ koy ñëwee. kan yaakaar naa ni bu lii amee nekk na loo xam ne war nañ cee jëlaat ay matukaay bu baax a baax a baax a baax a baax nañu jéem a gaaw ci loolu, ndax fi mu toll ni Sénégal liñ leen di nawe mu ngi ci seen loxo bi, liñ leen di fonke mu ngi ci seen loxo bi, liñ leen di bëggee mu ngi ci seen yar ak seen i teggin. fa ñu dem sax dañ leen koy wax, mais bu ñu demee nag ba mel ni yeneen réew yi nag fi ñu teg yeneen réew yi dong lañ ñuy teg, looloy dëgg. ndax yenn image yi di am gaa yi di ko filtrer muy dem, gaa yi di ko gis, attention, parce que tamit da ngay gis sax léegi ñoo xam ne dañuy def ay live di ko jëmale ci Sénégal, te yaakaar naa loolu kenn dawu ko gis. ay yeneeni réew yoo xam da ngay gis ni dañuy def ay live di wax ci Sénégal, kan ñoom gis nañ ni Sénégal mi ngi ci beneen jéego boo xam ne ni wuute naag jéego bi ñu leen doon xoole bu yàgg. te loolu yaakaar naa ni nag war nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax. kenn ku nekk na solo dàllam, kenn ku nekk na def lam daan def, ñuy wax di soññi, ndax nit moom boo yoree sa njaboot da ngay wax saa su nekk. siyaar nañ leen Fall 88. waaw ak njaboot boo leen yilifee doo nelaw, doo yendal, doo fanaanal, chaque jour bis bu yàlla sàkk guddeeg bëccëg seen i bëgg-bëgg ak seen i métti lépp dañ cee war a taxaw. loolu mooy li nga xam ne ni loolu mooy tax sa population ñu mën a xam bu baax a baax fi ñuy teg. mais bu fekkee yaa ngi yokkat rek, yaa ngi bàyyi, yaa ngi ni teg, danañ def loo xam ne du la neex, du neex kenn wax dëgg yàlla. kon nag yaakaar naa ni Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.